ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له الذي أحلنا له مقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. اليوم أجمل العالمين mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te am xol bu sedd lool bu ànd ak xel mu daal lool yi nag ci guddi gi nga xam ne suñu borom dafa leen tawfeex ñu daje ci muy guddi gi àjjuma benn guddi gi àjjuma bokk ci guddi yi gën ci guddi yi ndax bisu àjjuma gën ci bis yi di guddi goo xam ne nii bëriwul lu ci waaye di def te sama borom ko nangu waaye it àndaal ak tawfeex yoo xam ne nii da caa dolli te mooy mu tombé guddi gi ñuy fàttaliku jàmbaay Sëriñ Tuubaa ya murid sareem kon te nga xam ne yoon murid mënut a am roy waaye moo gën a kawe ci lépp te mooy ci himma te himma mooy yoon murid bu ñu nee himma mooy yoon murid ndax ba sëñ bi tàmbali la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam ñu xool mooy dana koon rabbi asxaabaka bil himmati waaye wala turabbihim bid darsi mooy yar bi nga leen di jaar di leen jëme ci sa borom bul ko jaaree ci daal ci di leen jàngal ay bind rek na leen xaala xiila waaye dee ko jaare ci di leen xamal lan mooy yitte yu kawe mooy himma Mawlana Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne ma ñu fàttali tey jii nag loolu ci exemple boo xam ne nii exemple du ko gën a rëyati kon alhamdulilah rabbil tawfeex la ci ñun bi nga xamee ne tombe nañ ci xëy na sax du woon lu ñuy làkk waaye daa mel ne dañoo jamaale ñaar kon ñu sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawfeex yooyu ci gërëm suñu tubaab bi nga xam ne ci ak buumam lañu nos ñun ñii ba mën a dajee ngërëm suñu borom loolu alhamdulilah rabbil alamin waaye it di yëkkati ab nuyoo bu tedd ginnaaw ba ñu ñaanalee suñu sang bu tedd bi nga xam ne amuñu lu dul moom te bu ñu sañoon bu fekkoon am nañ dara ca dogari suñu borom ya dana fi yàgg lool te wér muy Cheikh Mouhamed bin Mountakha waaye ginnaaw amul benn ndogal ñu jëfandikoo ndigal suñu borom ci moom rek te mooy bu loxo ñu astajib lakum sañ nañu tàllal suñu loxo ñaan suñu borom guddal aw fanam waaye it di jël nuyoo di ko teg ci yoxoy sëriñ bii doon jàng xasida suñu koy bay du tedd yi moom bi nga xam ne yaa man dafa sayir ya runtihaay na jeexi leen na jeexaay ginnaaw sëriñ suñu doog a liggéey nag nuyoo bi ñu nuyoo mbooloo dañ ko def ci loxo muy sëriñ suñu doog di Cheikh Mouhamadou Fadal waaye it di Cheikh Mouhamadou Fadal def na teg sëñ bi ñu lay ziar bu baax ziar bi ci mbooloo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu guddal seen fan lool ndax ñu mën a dalal xel ngeen tabarakallah waaye ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bi tàmbale ko ci imam bay seen muso yi nga xam ne tabarakallah tànneef la ci tànneef yi seen xarit mais nga xam ne moom it ñoom ñaar ñoom yi lu waay di def ci kaw suuf li ñuy def ci gën ndax yéen rasulullah moo ko waxoon xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu kon bii nag li muy yaatu ñoom ñaar ñoo fi toog bis bu set ñu jàkkaarloo gone yi di leen xamal téere yàlla bi bu julli jotee ñu ànd ak ñoom julli bi ñu leen ci teg ci nuyoo boobu it leen ziyaare bu baax day ñaan waaye it liggéey boobee bu dëgëree ba dëgër ñaare dañ naan feccum liir kon te ab liir bu mu defee ci sax moom waaye
lañ ko tegaat nag moo ci am solo mooy dañ naan bu jaareewu yoon ndey ña mooy jàpp ca wagg ya loolu wolof boo léegi waaye tamit lu am solo mooy nit ki bu mënul dara sax ñaareel bu amee ku jàpp ci nekk ci ginnaawam di ko dësal ak ginnaawam loolu mën na koo mën loolu nag bu ma jee am genn jub bu ma ci jubbu ginnaaw yàlla mooy sëñ Bécaye moom ñi nga xam ne moo ànd ak ñoom liggéey bi te dañu am ci yaatu lool te am ci yéene moom ñu koy siyaare bu baax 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 ñu ko ñaanal sama borom subhanahu wa taala lenn li nga xam ne moom lay ñaan saa yu nekk te mooy naan lu muy def yàlla na ci dolli ko bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa énergie gënu ko rëy maanaam énergie yaakaar naa ñi nga xam ñooy gëstu ñu ci wàllu taax mooy énergie yi ci gën a fort defe naa bu Sëñ Tuubaa jiitu amul ko tey jiitu ndax mën naa pousser doomu aadama bi ci lu ne lu baax kon ñu ngi koy ñaan suñu doom dalal ko doole te doole ñu ko jël ak Sëñ Tuubaa sama wax bu gudd tey moom ginnaaw bi ba jàkkaarloo yéen ñii nga xam ne yéen ay waa Asna Khadim daal dinañ may sëkk ci man rawatina ngeen def ci yëkkati ay bayit ci mbindum Cheikh Ahmadou Khadim daanaka amul leneen lu may ittewoo ci jotaay bi lu dul rek ñaan waaye nag am mbooloo bu ñu àndaloo di dox ñaari soññante mënut a ñàkk ndax lenn rek moo ñu fi indi mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek dafa yaatu lool mboolem yii ñuy def dajaloo yeeg lépp ndimbal ndong la maanaam dañuy dimbali ci li ñuy def ba liggéeyal Sëñ Tuubaa jàng bu xasida nekk kuréel yeeg dajaloo loolu lépp digal ci jaamu yàlla ba jaamu yàlla dañ xaraka la mooy yëngu ak fexee defar sa bopp ba mën a jariñi loolu mooy jaamu yàlla li des lépp ay ndimbal la ci moo tax suñu bopp waxoon ne yaa ayyuhaa llaziina aamanu ista'iinu bis-sabri was-salaa mooy na ngeen di dimbandikoo seen mission bi leen seen borom subhaanahu wa taala jox ngeen koo matal na ngeen ci dimbandikoo lan mooy di muñ waaye nag ak di ñaan seen borom tànnal seen loxo di ñaan seen borom bis-salaa bis-sabri was-salaa salaat boobu bu fekkee dañ ko firee dañ ko defee mooy ngeen di tàllal seen yoxo seen borom rek di ko ñaan am nag ñu naan mooy julli waaye as-salaatu li muy firi mooy ak du'a lay firi kon saa yu ñu dajaloo di jàng xasida julli ci loolu lépp ñaan day dugg foofu rek kon la ëpp solo ci li ñu wala li ñu indi ci kaw suuf weesu fas yéene nuñ ko nuñ masale mission boobu suñu borom dénk ñun nag lañ cay def lépp liggéey Sëñ Tuubaa ndax ginnaaw mooy ka ñu jiite suñu diggante suñu borom moo ci dox la ñuy def lépp dañ koy jagleel jox ko addiya mu doon am liggéey boo xam ne nii moom lañ koy jagleel kon yaakaar naa duñu sooy bu ñu ko defee ndax lu ca yàqu danañu ko defaral lu ca tuuti danañu ko yokkal kon nañ ci góorgóorlu baax léegi nag am mbooloo bu ñu àndee di dox léeg-léeg soññante mënut a ñàkk léeg-léeg rek am ñu dajeeg mag mu baax mu dénk leen kàddu ñu dugal ci seeni gàfaka ànd ak kàddu yooyu dox ndax dañ leen yokk ay jéego léeg ñu dox ba mu yàgg ñu taxaw ci ak ker toog waxtaanaat seen biir kenn ku nekk génne kàddu yooyu doonaat ay soññe ci seen biir niki noonu léeg ñu dox ba mu yàgg jékki-jékki am luñ fàttali loolee ñu fàttali leen la ci seen kanam ngir ñu mën a góorgóorlu woon baax a baax kon jotaay yi li ci ëpp solo mooy loolu moo tax ma ànd ak suñu mbay jërëjëf ma yaakaar ne ñu bëri ci yéen xam nañu muy jàmbaari Sëñ Tuubaa yoo xam ne man xam naa ko bu yàgg yaakaar naa bu ko fàttali ko ba may soog a jógee ca njàng ma daan naa napp na bi jéem a xool ba xam nu may def ba bañ a toogee loxoy neen maanaam ngir jéem a yëngu rek bañ a toog loxoy neen yaakaar naa la ma ci njëkk a tàmbali moom mi bokk na ci ñamañ daan dimbali ndax gone ga ma njëkk a ànd ak man di ma dimbali ci liggéey boobee moo ma boole woon ak moom kon loolu yàgg na yaakaar naa leen ma fikkat boobu ba tey jërëjëf Sëñ Tuubaa ga ma ko xame woon musu koo wàññi xanaa da ko yokk kon moom bu fekkee ne daje naag ñu mel ni yéen
tabaarakallah ngeen ñuy dox ngeen di ndaw ñuy dox ci yitte bu yëkkatee ay kàddu yaakaar naa dana leen dolliwaat baax a baax danañu dolliwaat ñu nit kon si jërëjëf yaakaar naa kàddu yooyu lu muy néew rek dana ci am solo kon man la ma waroon wax lépp dama koy fa bàyyee lu mu tuut rek baax na lu mu tuut waaw leen góor sax bu jógee ci jàmbaar lu baax la ndax jàmbaar du wax lu mu gëm kon saa yu àndee ko ne leen loo leen góor loolee lu am solo la lu ma ta déggal na wax jooju ma wax ñaari bu fekkee da ngaa nekk ci aw yoon bi dox te seet koo xam ne nii ñaari bu la gën a jàmbaare ci yoon way defe naa ne tabaarakallah bu ñu laa woo góor xamal ne yaa ngay dox bu baax kon aw góor rek aw góor bu jigéen mel noonu rek ab soññee la ci ñun ñëpp kon suñu jërëjëf pour loolu ñu nga ñaan baax a baax tabaarakallah ab soññee la ci am solo lool ñuy ñaan it ñoo li mooy sama kàddu tëjtal man maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu musal ma suñu baax a baax ndax jamono ji mucc jafe na fi ndax adduna daa mel ne waajoo ji nga xam ne moom lañu tudde seytaane rajim dafa mel ne da koo gën a naatal ba gën a naat ngir bëgg koo jëfandikoo ba yàqal jàmm ñi ca mission boobee mu amee woon moom mooy yaakaar naa waxoon naa ko fi bis benn mission la amee mooy la aqudanna lahum siraatakal mustaqim rek danaa fexe ba duñ tegu ca yoon ba wala tajidu aktharahum shakirin danaa fexe ba duñ dooni cantaakoon loolu moom Iblis moo ko waxoon yàlla ñeme lool ne ko danaa fexe ba sa gars yi duñ doon ay cantaakoon loolu war nañ koo bàyyi wax xel bu baax a baax léegi nag agence yi nga xam ne seen liggéey mooy dox ci loolu daa yokk te day yokk daa mel ni fexe mu daa yàlla loo xam day jantale ak teew bu jublu si te du dagg mooy agence day yokk bu set benn yu bëree bëri sax laay wax yoo xam ne yu ñuy lamb di ko daj la ak yoo xam ne kenn du ko lamb di ko daj murid bi nag war naa fexe ba xam yooyee yu mu koy moytu bu baax la ci ëpp solo mooy jotaay yu mel nii ndax jotaay yi mooy lëkkale waar ak sëriñ mooy lëkkale waar ak jëmmi sëriñ bi moom sëriñ bi nga xam ne yaakaar naa luy musale ci seytaan yi mbindam nii lu ko ci ëpp doole am ñu bàyyi wax xel bu baax a baax a baax ndax moom sëriñ bi war nañu yàlla wane loo xam ne nii dara dara gën koo def nekk gi ñu nekk ci moom nag dana tax suñuy gën di set ñuy gën di mucc kon lu mat di bàyyi xel la kon ñu ñaan yàlla musal ñu baax a baax a baax ndax lu jafe-jafe la ñu koy waxee lu jafe-jafe la adduna seytaane bakkan ak jamono dañoo gën a am doole dañoo gën a am doole mooy ñett yooyu seen bi tudd ci tàmbali jaawoor naan malaktu nafsiya wa zahzahtu lain axadtu min duniyaahu zaadil jinan maanaam ñett yooyu moom sa bakkan fexe ba iblis sori la ba noppi adduna doo ci yittewoo lu tudd loo mën a yëguloo ëllëg yow xeex ñett yooyu daa jafe lool ndax bu la seytaane jekkoo sa bakkan jekku la wala boo bu la sa bakkan jekkoo boo sàgganee ba nëtoo sa bakkan seytaane la jekku lool te bu la jekkoo adduna moom la ndax adduna kenn du ci man te saa yoo ciy gën di xuus di ko gën di bëgg te loo koy gën di bëgg di gën di sori yàlla moom la sëriñ bi daan rëdd mooy daan def rek rëdd moom rëndoon ak puttungal mu daal ni addunaa ngi nii dama ko doxale seen sama diggante ak yéen kenn ci yéen du egsi ci man na te jéggiwul adduna maanaam bala ngaa jéggi adduna da ngaa dugg ci biiram te boo duggee ci biiram dana laa waan yooyu ngir nga génn ci dana jafe lool moo tax yu bëri yii dafay xoy daanaka bëri na ci loo xam ne day gàllankoore sa diggante ak sëriñ bi moo tax nit dugg ca ba noppi lang ca daa yomb lool te boo ca xasee lang moom bala nga ñaa wàcca tukki nag bu ca nit la ngeen lam ko yóbbee yaa képp la mooy faatu fam lan wala bu ñëwee fekk ñëpp dem bokk loolu bàyyi xel la maanaam ki nga xam ne day tukki loolu tukkikat yi xam nañ li ma bëgg a wax ki nga xam ne daa tukki ngir wuti alal bu demee ba bitim réew daf koy lan yàgg fa lool ñaara koy daal mooy day toog ci réew moomee ak lu mu ko mën a am
ba yàlla na ko mu far faatu waaye day ñàkk alal ja ndax réew moom nekk moomu fa dara day ñàkk alal ja ñàkk boppam bu fa gën a yàgg nag ba yàlla dogal mu am xëy na yàlla mën na ko jamono waaye la nga woon naa bu demee ba am xelam yëpp bu ñu nañu bisi bu ñu bisi dana fekk nit ñi raw ñu raw loolu aw déggin la am mooy boo nekkee ci adduna bi lang ba yàgg ci lool ba dem ba jeexal ne nag damaa bëgg a far naa dem ca yàlla boo demee fekk la nga faroon a jëfandikoo ca yàlla daal far la raw waaye boo ca toogee nag lan nga mu jógee da ngay dem ba adduna moom la nga far faatu te boo demee wal iyaadu billah adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya yéen kat la ngeen baaxle woon jeexaloon ngeen ko ci adduna wastamta'tum biha kon lu ngeen fi dese kon fan yow duñ sax maa dama ko nit ba mu dugg la sax bu doon faral waaw kon li ngeen fi dese rek mooy ngand lu gaar may kii may kaa xaaj yooyu ngeen daan def maa am lii wali wa indi wa min wanni wa min xisami comme ni ko sëriñ doon wax ci Tuhfatul Awwaax maa moom lii maa moom kaa maa moom laa nangam yooyee wala foofu ñu la waa léegi nag ngand lu nga nekkoon nag donc lañ la fi mën a fay ndax indi woo fi leneen loolu dafa bàyyi xel la kon dañuy bàyyi xel ne adduna liñ fiy jël dañ koy waajale ëllëg dañ ci góorgóorlu bu baax bu ñu kenn yem luñ mën nañ ko ci def waaye nag bu ñu moom nañ ko moom waaye bu ñu moom loolu mooy tax ñu mën a doon dëgg gaa yi Sëriñ Tuubaa ndax bu la adduna moomul la nga yor lu mu rëy bu la sëriñ bi ne kaay nga ne ko am ndax loolu nga ko doy waaye bu la xasee moom la nga moom lu bëri doo bëgg du ko def sa boos rek buñ ne nangam nga ne lay jaay baa nga ne li ma yor kii ba yu bëri yooyu su ko defee aaya ba suñu borom subhanahu wa taala di wax ci suuratul baqara da ngay dikkal ash-shaytaanu ya'idukumul faqra na ngeen xam xel na seytaane bi du leen digg ak ñàkk mooy lam lay korkoral loo ci sa waxtu ci sa doole ci sa alal naan la siramdal ko bàyyi bi nangam loolu ak ñàkk lay jur ndax doo ci jëriñoo lu dul la ci yàlla bindal waaye nag wa ya'murukum bil fahshaa bokk na ci yéen nga digal ak mbon mooy saa yoo nga lay jëf ci sa borom subhanahu wa taala ngir jëf ci moom jëf nag du alal doom sam xalaat sa doole sa lépp saa yoo nga lay ba def ko sa daan day indi ab image sa kanam teg ko ci ne waaye sa waay yàqal na ko yàq ba nga daan dugal sa xel ci ne comme que mën naa ko fa bàyyi ndax boo ko dugalul foofu dafa dugal fi ñu ko gars yi di waxee ku demut ajjumay Muusa danga dem dibéeri mënta ñàkk benn kaas boo xam ne ni dina widdi mënta ne ya imma ndox cay nekk wala air nekk borom xam-xam bu am solo daan wax naan nafsuka ida lam tastaghilha bil haqqi shaghalatka bil batili sama kat bii moom ci boppam boo ko soxal jëme ko ci dëgg moom ci boppam moo lay woo yóbbu la ci neen loolu man bàyyi xel loolu ci wàllu anam yëpp la jëm kon dañuy fexe ba doon ñoo xam ne nii dañuy doon ndawi sëriñ bi jëfandikoo mbindam mii ngir amee ko kàttan ba mën koo liggéey loolu lu mën a dégg la du ci àggee rek dañuy jël xasi di jàng ci toog déedéet waaye dañ koy jëfandikoo ngir amee ko kàttan dañ koy chargé suñu bopp suñuy xel ak suñuy xol ak suñuy wax waaye ngir mën a am kàttan ko lu yan bi diis danañ ko yan ba dem mooy inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa diis goo xam ne nii mooy mission bii la sa borom subhanahu wa taala gàll diis gu diis moo taxoon montagne yeeg asamaan ak suuf ñëpp làngoon ko ba mu ko jëlee boo ci góorgóorlu da ngay daan dugg ci cadre innahu kaana zaluuman jahuulaa ak réer ak ku mën a tooñ moo ko yóbbee lan war a def léegi nag lii ñuy jëfandikoo moo ñuy dimbale ba ci am kàttanu mën ko yem kon nañ ci góorgóorlu bu baax te foog ngaa ko te dañ cee tàyyeel te xam ne kuy sàkk du tàyyi te du yokkat utlub wala tarjarra min matlabin fa axiru taalibi ay yarjara loolu la suñ waxoon ci nëfu xasaay yi aaj na nga fexe ba li ngay sàkk lu mu rëy yow nekk ca rek te bul yokkat bul tàyyi daan ne ki nga xam ne day sàkk ak lu mën a sàkk xam-xam adduna yàlla lu mën a sàkk benn livre rek la mooy mu yokkat loolu yaakaar naa ñu danañ ko dégg
boo jugoon fii ne barab sàngam laa bëgg a dem li fi yaa ngi dox Dakar donte benn jéego bu gàtt ngay dox par saa waaye da nga àgg li lay mën a gaare leen ndong la mooy nga yokkal ne man kat mënatu maa saa yoo nee mënatu waaye li fekk yaa ngi naan man naa dara dem loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen ay gëstu ci wàllu finance am na loolu ngeen ko mokkal baax a baax mbir mi wax suñu doog yaa ngi ci nan yow mi yëngu ci économie yow ci loo mën di yëngu mbir boobu boo ko tegee sa kanam dana la dimbali utlub wala targab min maqdam boo ne woon dama fas yéene bokk ci milliardaires yi te fas yéene bis set nga dox benn jéego danga ci bokk boo ne woon dama bokk ci awliyaa ummal yi te bis set nga fas yéene setal benn toq ci sa xol sa diggante ak sa borom faw doon jaar waaye saa yoo jékki-jékki xool daal di man kat daa mel ni bii de moom daa jafe nag boo ne daa jafe rek daa jafe waaye saa yoo ne yomb na saa yoo ne yomb na dañ naan doomu aadama lu am xelam dem man na loolu mooy fii laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa firiwut ne yàlla teg bakkan lu mu attanu déedéet li muy firi mooy lépp loo xam ne nii doomu aadama am xelam àgg rek man na ndax bu fekkoon mënoo ko yàlla du ko tàbbal sa xel bi loolu lu ñu bàyyi xel bu fekkoon mënoo yàlla du ko tàbbal sa xel moo tax ñi raw ñi nga xam ne ñooy tubaab yi def yëpp ñoom kenn day jékki-jékki rek xelam dem ci nangam mu ne nangam mën naa nekk du daal di jug solu daal lan dox jëm ca bala bàyyi àgg bu ci àgguti dana ci gis bunt boobee moo ciy dugal ñeneen ñi ñëwaat ginnaaw loolu moo tax bàyyi xel waaye bu fekkee dara da nga koy def ni wolof rek dara ni soq sam nga ne ah saa yi bàyyi sa xalaat dof yi xalaat dof ko lii de xalaatoo ko dund xalaat dof ndax dof du xalaat bàyyi ko baax a baax kon ñu jégalu bu baax a baax di ñaan suñu borom dëgg la dimbali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ko jox ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن